gis nga ki wara fal yalla fal nako ñenti wër ak fukki fal bi mu ko amé ci biiru ndayam nit ko bi nga amé 4 mois 10 jours ci sa biiru way jour li nga wara doon yalla paré nako modam bima sété xono sa yata lañ ñëna xew ñi nek ci internet bi naan di ñu set sama fal paré da nga fal bay fal kenn mo ngi len fal do fal ko bokal ndayam bay wala deb ba fal ko bokk sa sama ni jaay wala min na ko fal ko xamni yow bu fegi sene da nga dal ko kan la ñu sey ñu ko sey say ni fegi na rek ko kan la rek o za xelat sa bok wala ci bo de ko kan la ni la jakkal nit ko do wax la ci mel yoonu way fa sel fay do way oustad lol do ban mu mala li nga wax ni dafa am solo parce que amna kenn ko xamé leena dafa dem ci 7-4 am dem ci 7-4 neena 7-4 bi ñew commencé genné pétaw yi diko pétawal néna munako man de set rek lay def munako mën nga munako waaw munako man set rek lay def néna mu jéki munako da ngay gis lan munako da ngay gis ñew li ñewugul rek néna set kat bi ki client bi jéki rek mbacc ko tal néko bi nak ndax gisoon nga waaw néna ko gisuma deggal li nga xamné waaw wax ni rek parce que ay xoxan ñoo ci ëpp ay def bi set ni la set sama fal ay wax tay ay quran lamay laaj waxu yalla bu pousse ñu rel sa wañ mi lay tan man sama kaddu luma wax dina ko def yalla ne ma khulillahu no wax leen yow yolent mi ni gañu ne mi no pol malikul mulk may borom ngor pertil mur ko man tassa may jox ngor ku la neex machallah yalla sa gëno jox ngor ku ta neex nak japp yeen ni ñu waxal ku ñu bëgg yalla ay tan ki ta neex machallah machallah ñu ngi xol ku ñu bëgg mais yalla na way tan ki ko neex ki ni tan nit ñi dañuy confirmer di ñu bay carte di yagar waye bi ramé 4 mois 10 jours la ko tan ci biiru ndayam waye ki ñu yalla ay tanal pour ñu ñew yalla nek ku mëna jaboté amin ya rabbi yalla nek ku mëna indi stabilité rew amin ya yalla mëna indi ku baax ko xamni di nek politicien l'homme d'état lay do machallah amin ya rabbi bismillah mu doon ndekté machallah.